jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziarat di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér di ñaan Sénégal yi na fi jàmm yàgg ñana way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen si àjjana fi daw si ñu feebar tëdd ci hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp la te ñu caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàqu sàmpur in ba fi mu yem di bëggawaat ak lu làmb ñaan jàmm Sénégal bu baax a baax a baax tey ñëw jaxaay set si fi xale ndaanaan champion nee naa la doomi mbër jàngil bëre waaye yàgg des ne la mos a ñam tey ñëw seet si ko mooy kan ko koy kan ñu ne vite fait la fils de kan Serigne Ndiaye dañ ko bàyyi mu nuyoo rek ziar na la. Iri ñu ngi lay fay di wax bismillah onze billah ina waa ni yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw da ciy baax de jaaraama maam Serap Fall ginnaaw bañ sant yàlla julli ci bi sant suñu ñaari waajur suñu waajur ndigi di sant suñu waajur ru suñu Abdoulaye Khan Mbacke borom leer di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaanal waa Jaxaay yëpp aussi waaw di ñaanal fii suñu booy yi fi nekk ñu fekk ñëpp mooy loolu yàlla may leen jàmm may leen tal fekk ak lépp waaw mooy loolu. vite fait ma gëj laa gis nag su ma juumul sa combat ak Laye Bruce la gëj a gis ba léegi fan nga nekkoon. waaw nekk sama ruq rek nekk Jaxaay xam nga nekk sama ruq nekk samay encadrement ñuy xaar ñu ngi doon wax ay combat nag mais amaana suñu borom dogalagu ko quoi. ñu ngi wax ñu ngi wax muy bàyyi ak affaire yooyu mais xam naa léegi rek si kanam incha allahu rabbi dina sotti si kattanu yàlla. si làmb ban année. maa ngi dugg si làmbu defe naa 2020 2021 wala 2022 2020 2021 premier combat la Sander ak Rëm. sa barñi. waaw sa barñi bi ñuy bëre gannaaw combat bi maa bëre premier combat bi. xale yi fa génn bari na de fa nga génn Diop de fa la génn. si la doon bëreeg Cheikh bu Waalo waaw man ma doon bëreeg Mbarodi waaw fa lañ génnee quoi mooy loolu. tey jii si làmb nga def ñaata combat arène. maa ngi ci 9 combats 8 victoire benn match nul. dab daan laa match nul waaw dab daan mu jëm ñaajo waaw laa match nul. waaw xam nga làmb moom amaana déggoo maanaam làmb affaire yi noonu lay demee àdduna sax laay wax des fois da ngay bëgg dara te li ngay bëgg du antu comprendre nga mais suñ borom moo yor dogalam di maye di xañe des fois di nga mën nit fuuf sax nga ñëw mu daan la waxanduma laa maxinil comme loolu bokkoon suñ carrière la dañ ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax xam nañ loolu la ko yàlla bëggee woon quoi mais bañ si jugee tamit dafa waat nañ xam nañ manqué woon liñ taxoon ñu yàgg combat bi biñ waxtaan ak stade bi xool nañ ko suñ deuxième combat bañ ñëwee gis nga ni mu demee dañoo ñëw mën naa ne bëriwuñ sax 30 secondes yu mat ñoo ñëw faxas mu jeex quoi parce que lépp loo gis si àdduna rek jàngat lay jàngale quoi waaw boo jugee si dara mu am nu mu demee da nga see war a jàng pour ëllëg te mën naa ne loolu moom daf ñu jàngal lu bëree bëri gën na bokk loo xam ne defar na sama yoon lu bëree bëri quoi dab daan waaw parce que burul defet burul maxinil bi kese mais li ma jàngal si àdduna moo ma ëppal importance moo tax ma xam ne yàlla lu mu def rek daa gën parce que maxinil boobu jàngal na ma lu bëri ma daanoon te du ma xam loolu ma daan woon sax xam lii moo ma gënal asan ma laay ma ci amee maxinil comme sant naa ko yàlla bu baax a baax maxinil boobu parce que xam naa lu bëri ci làmb quoi lu ma xamul woon ci làmb te maxinil boobu moo ma ko xamal waaw comme nañ ci sant yàlla bu baax. digganteeg waa Kër Mbaye Fall lan la. waaw Kër Mbaye Fall moom Kër Mbaye Fall sama digganteeg ñoom làmb la rek digganteeg làmb ak làmb xam nga làmb mooy baaxoo ñoo xam ne nii ñoo fa bëreel ñëpp suñu borom dogal na ne mënu ma leen ëpp ma leen doole ay ndaw la ñuy ut rek muy caatu bambara muy laay birisili suñu borom ànd ak man amaana mën naa bëreeg ñoom sax suñu borom may leen dem waaye ñoon ut may ut suñu borom xañ leen jox ma comme dama koy sant yàlla quoi loolu lépp mbiru suñu borom lañ koy gën a santaat quoi. ay jamono si ginnaaw yàggul dara si biir koor gi ñu dégg ne sa combat taxaw na muy diggante ak Cheikh Super Jamono foos tool. waa non su ma combat Cheikh Super Jamono taxawoon na mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam ñu warta bëre duñ bëree gis nga làmb non moom moo delloo avance bi non moom moo delloo avance bi parce que nee na xaw ma ay affaire da ay magam ak ay affaire yooyu noonu ñoo dox bul jël combat beeg yooyu ni mu demee xaw ma nu mu demee noonu mais ñun moom duñu delloo avance su mbër moom moo doon wax ba combat bi taxaw moo ko jëloon moo ko delloowaat comme amuñu lenn luñ siy wax quoi non man it bu suma laaj mbër te du ma laaj mbër man du ma laaj benn mbër moom moo doon wax ba combat bi taxaw bi ñu jox ko avance mu delloowaat combat bi comme loolu amuñu lenn luñ siy wax. da nga jot avance moom mu jot avance. moom jotoon na avance ma jot avance mu delloowaat xaalis bi
jëlaat xaalis bi delloo ko promoteur bi pour man loolu jàll na quoi ñu ngi may xool benn adversaire moom du nekkul woon sama yoon nekkul woon si làmb amaana sama staff sax am na ñoo xam ne bëgguñu woon combat bi comme bu yàq. moom dama koy laaj mu ne ma sama gars yi ñoo sawaru ci vite fait na nee na xamuñu ko. non non waxul loolu waxeewul foofu de man ay vocal am lépp maa ngi ak moom yi mu envoyé promoteur bi yëpp promoteur bi envoyé waat na ma ko. waaw vocal yi mu envoyé waat promoteur yëpp envoyé waat na ma ko mais am na yoo xam ne du yëfi góor quoi jàll na waruñu woon bëre waruñoo bëre ñu ngi may xool yeen adversaire ñu ngi ñaan yàlla yooyu taxaw ñu nekkaat ci leneen incha allah. boobu ak léegi gannaaw bi mu delee avance ba léegi yan adversaire lañ la proposé. non bëri na du ma tudd pour adversaire yi quoi parce que dañu ma tere loolu waaw am na ay adversaire yu ñu ma proposé non nañ bàyyi noonu nag bu sottee incha allah bu taxawee nañ si xam dara quoi. ñu ngi sa xel ñoo xam ne war nga bëgg nga bëre ak ñoom. sama xel ki si ne pour ma bëre ak moom Balla Gaye la ak Modou Lo ak Siteu. waaw ñooñu sama xol ñooñu ñoo si nekk pour ma bëre ak ñoom ñooñu laa opté pour bëre ak ñoom. wéyu boy ñu ne vite fait war na mën a bëre ku si mel ni Feugeula bu Ngor wala Karbala ñooñu gars yi. waaw lamb la ñu ñëpp lamb la idi ñun duñ delloo benn avance wala benn kii duñ ko delloo parce que ñun lamb mooy suñu métier quoi ñun lamb mooy suñu métier dañ si dugg pour tëral suñuy waajur comme adversaire bu ñu seet ba jox ñu ko ñu xam ne dañoo war a bëre mu neex amateur yi bëgg ko barke Sëñ Fall dama koy jël bëre. kon Feugeula bu Ngor bu ñëwoon pare nga pour jël. waaye luy loolu ku dul Feugeula bu Ngor sax bu ñëwee bu ñu lamb boolee ñu neex staff bi nangu ko damay bëre ak moom billaahi waaye ñi ma bëreel Feugeula bu Ngor moo ci gën a ndaw war na Sëñ Tuubaa ñi ma bëreel moo ci gën a ndaw man déggoo li ma la booy ëpp ñu ma kase dàqu ñu ma bëree ëpp ñu ma mbooloo gënuñu ma saf borom gënuñu ma lambe mais li ñuy teggee mooy lan dóor yi lañ doon wax bàyyi naa dóor yi dañuy ñëw ñu bëre. Feugeula bu Ngor moom xam naa ne bu coori bari ba seen bokk duñu si dugal. déggoo ma la waxuma Feugeula bu Ngor kase de man ñëpp laa wax dama see lim ñëpp lamb ngi si nekk ñëpp booy yi si nekk yëpp man sama avance mi ngi jandeer jot naa avance ñoom ñi ngeeg avance pour bu ñuy utal adversaire man maa ci des comprendre nga ku bëgg a bëreeg vite fait man du ma toog tollatuma fu may toogee di laaj benn mbër wax naa ko waxati ko du ma taxaw naan jox leen ma benn mbër parce que lu sama morom di def naa ko 9 combats la am 8 victoire benn match nul amatuma droit toog di laaj benn mbër waaw ku ma lamb booleel nag dinaa bëreeg yow ñu neexal te buñ bëree di nga xam ne bëri am nga mbër quoi mais nekkat fi naan ay nii diw laa war a bëreel diw nii parce que yow tey idi ma ñëw ne diw laa war a bëreel te diw bëggul bëreeg man lamb jooju taxaw di lamb bu njëkk ni mu doon taxaw ak léegi bokkul. boo nee diw laa bëgg a bëreel promoteur yi seetaan nga xam ne ah vite fait kat ñi mu taw ni jaadu na amaat xam ne lii jaadu na. waaw man ñi ma bëgg a bëreel wax naa ko promoteur bi moom mi ngi wax ak ñoom am na ñu si d'accord am na ñu si naan ay di laaj ay xew yoo xam ne duñu leen ko fay comme amaana daal mën na taxaw mën na ba ngeen taxaw mais ñun daal ñi ngi toog di xaar ñi ngi suñu entraînement. booy ne yow bëgg nga bëre Abou Ndiassé. non Abou Ndiassé moom wax dëgg yàlla dëgg la yàlla bëgg gina ma teraanga gina ma ngor parce que ñëw naa fi Gambie samay mag nekk fa ñu bëri sax waaw mooy loolu daal Abou Ndiassé làmb la daal lépp làmb la non loolu moom duñ ci waxagum quoi loolu moom duñ ci waxagum quoi. non man du ma guma bëreeg moom moom nag bu bëggee bëreeg man damay bëreeg moom quoi mais man waxuma nañ damay bëreeg Abou Ndiassé parce que sama grand bu baax la man ku ma jox cër la Abou Ndiassé man dama ko jox cër dama ko bëgg quoi respecté ko. waaw bu ma mayee sens tamit ma jël la xam ne may na ma sens waaw mais sama grand bu baax la ku ma respecté la wax dëgg yàlla. non moom xam na man xam naa quoi moom xam na man xam naa parce que seq nañ lu bëree bëri waaw seq nañ li ñu seq sax bëriwul mais rafet na. seq nañ lu rafet même bu dee ndaw la sax rafet na nga seq ak nit lu ful te bëriwul nga seq ak moom lu ndaw lu rafet moo ko gën quoi te moom bu dee ay 2 secondes 3 secondes sax seq nañ ko lu nice waaw comme du ma taxaw naan jox leen ma ko ma bëreeg moom mais bu ko promoteur bi seetee bu ko bëggee amul problème. combat bi moom kenn wax ko man maa ko bëggal sama bopp te xam naa ne boo ko jël da nga kaa ragal wala say mbokk dañ kaa ragal muy sa diggante ak jeex jàmm. waaw jeex jàmm moom làmb la tamit déggoo mooy la. kooku moom boo ko jël moom. waa Jandeer ñu ngi may dégg xam nañ baax li ma wax vite fait jeex jàmm lamb du ko dàq. waaw mooy li ma la wax may la jeex jàmm bu paree man pare naa. jeexal moom pare na. waaw man pare naa kon loolu jeex na loolu xaay na. bu la neexee ma woo waa Jandeer léegi dugg ko si émission bi. am sama téléphone. am sama téléphone. jox naa ko téléphone.
fekkee yow yaa nekk fi delloo avance dina leer tey. xaaral rek ma woo waa Jënder loolu moom du problème ñoom boo woowee dañu leen wax ne la vite fait mooy loolu Idi man dama fay nekk pour làmb comprendre nga. man la fils de Serigne Ndiaye ak yooyu loolu doxul ci biir làmb. jël avance su mbër man du ma jël avance su promoteur du ma jël avance su promoteur man maa gën a neex utal adversaire si làmb barke sëñ Fallou non du question loolu parce que nag làmb yow Idi normalement man li ma def jot na ma bëreeg samay morom quoi parce que booy li ñuy mobiliser laay mobiliser li ñuy fayoo amaana ñu bëri sax mën naa leen ëpp kase comprendre nga suñu borom dimbale ma dugg si làmb am staff bu baax su mel ne ay xaarim kañ ñi may encadré ñëpp di ma jàppale si côté bépp allo waaw laay waaw maa ngi damay def émission maag Idi seen nit jël ko mi ngi noonu mi ngi wax ak yow. Ablaye ziar naa la. noo def yaa ngi si jàmm. maa am tawfeex bu baax a baax. sago mbir yi mbaa yaa ngi am jàmm bu baax. maa am jàmm yaa ngi en direct seen lutte. waaw. waaw dañoo ñëwoon tey seet si vite fait. ndax dañoo déggoon ne comme maam dafa taxaw digganteem ak Cheikh Super Jamono. waaw waaye dem ba si biir ñu dégg ne vite fait moo delloo avance bi. non vite fait delloo avance vite fait kay mi ngi avance am Cheikh moo delloo avance am. ah Cheikh moo delloo avance bi. Cheikh moo delloo avance am ay problème staff am ay waruñu jël kii nangam affaire yooyu daal. ah daal la may expliqué. léegi. daal staff am daal am na si ñu d'accordul si combat bi te moom bi muy dugg si combat bi moo waxoon ni moom moo jëlal boppam combat bi. waaw moom mooy jëlal boppam combat bi lu nit wax affaire yooyu loolu yëpp la ma expliqué woon. dëgg la. waaye finalement dama toog benn jour rek gis benn wéef wàccaat sama portable avant muy wax wéef yi vite fait moom suufam. ah moo gis benn vidéo envoyé ma ko. ma lire vidéo bi dégg si Badou Mbaye di wax ni combat bi yàqu na. ma woo ko moom jëlul après ma woo benn xaritam bu ñuy wax Ndiaga Sarr ma boole woon moom. waaw. mu ni ma dinaa ko woo laaj ko. ah bi may toog di xaar Ndiaga woo ma ci laa gis wéef yi wàcc sama portable. dëgg la. après ma woo ko jot ko ma wax ko mu expliqué ma ne ah garaawul kon noonu la. léegi fi ñu toll nii vite fait ko koy démarché. en tout cas daal comme li mu wax ci kii bi. du ci promoteur bi. waaw du ci vite fait. waaw si moom la ci boppam. ah waaw. waaw léegi moom ak Feugeula bu Ngor wala moo jeex jàmm loo si wax. waaw man kay instant bi adversaire rek laa koy wëral ku nangu bëre ak moom daal. ah soobee yàlla ñu jox ko avance bi ñu taxawal combat boobu. su ma fi jógee léegi dinaa wóori ji Feugeula bu Ngor wala jeex jàmm. waaw incha allah Feugeula bu Ngor wala jeex jàmm koo ci woo bu d'accord rek kay moom nañ déggoo ak moom rek. ah ndax moom nee na bëgg na ñaar ñooñu. waaw waxale déggoo man maa gën a neex utal adversaire man ku ma laam booleel ma xam ne laam booleel ma staff bi donc damay jël bëree ak yow. waaw man aw ma problème boobu moom laay xam na ne man aw ma problème adversaire ñoom xam nañ loolu. waaw man xale laa damaa ne si yoon lam mooy sama métier. waaw man lam mooy sama métier quoi. maa bàyyi lépp ngari làmb comme nekkuma fi di xaar naan ay damay bëreeg di damay bëreeg ku ma làmb booleel mu neex sama staff bëri ko parce que loo toog yaa ngi perte lu bëree bëri te ñun làmb mooy suñu métier xam nga paa baa ngi jëm mag mère baa ngi jëm mag te yoon la balaa ñoo dem ba am benn âge bi ñu mën a lekk sa xaalis si làmb lu bëree looloo tax may profité ñu bëri sax ñaan ay vite fait teeyul wala affaire yooyu mais damaa xam ne boo nekkee si làmb te ngay xale te bëri di sa métier boo toogee benn 6 mois wala bëre woo rek yow ñi ko doon bañ ñoom ñoo ñëw bëriwaat 2 combats sa kaw bàyyi la fi léegi ba loolu ban chance la am. léegi man dinaa la woo ñëw fa ñu waxtaanee ko. waaw baax na waaw. loolu de leer na moom. waaw mooy li ma la wax rek man tooguma fi di daan ay nit ñi man. ku ci nangu rek moom par Idi man damaa bàyyi lu bëri ndax làmb Idi man damaa xëy di am ay 25000 journée barki Seydina Mohamed di am ay 15000 francs journée ñu ma xam bu baax a baax xam nañ li may wax bu baax waaw déggoo li ma la wax damay xëy di am xam nga ay Kaolack bu ma génnee ay 100000 laay indaale benn jour barki Seydina Mohamed nga gis ma yor xaalis bu bëri waaw comme man loolu su ma ko bàyyee ngir làmb comme amatuma benn temps bu may toog naan damay jël diw wala may xaar diw wala damay kii buñu ma fayee xaalis bu ko jaar ma bëre kii daan ko ñu tegalaat ma si bu dee benn 400000 lañ ma tegal dama koy jël bëre ak moom. léegi ñaar ñi mu wax nii kuñ ci seeti rek pare nga. kuñ ci seeti pare naa pour bëre ak yow
ku ma jàmm jël man ba taal mu ma kenn man pare naa pour tout man pare naa pour ñëpp waaw ku ma lam booleel mu neex dañuy bëre waaw mooy loolu. dafa am promoteur wala dafa ubbi boppam promoteur. aw ma promoteur man xanaa bu ñu nee dama am promoteur comme ñu ne Mor Diouf mooy sama promoteur xanaa parce que moom ma tëgg 4 combats waaw ñu seq lu bari nag Mor Diouf waaw. taxawal na combat bu neex combat yi maag Cheikh Super Jamono maanaam bu demoon ba kii sax séen ki lu bëree bëri parce que moom sama staff la bokk Mor Diouf waaw Diouf sama staff la bokk te promoteur la tellement parce que luñ dund la lu rafet quoi maak moom kon moo am promoteur mën naa ne mooy doon sama promoteur laay jaxaat tamit tëgg na ma sama combat ak dab daan moo ko tëggoon mais képp ku ma mës a tëgg muy promoteur barki Seydina Mohamed sama premier combat ba léegi promoteur bu ma mës a tëgg maanaam dama lay ji ngor maanaam dama lay ji teraanga parce que man damaa nekk koo xam ne damaa nekk businessman ba pare avant maa dugg si làmb ba ni ma duggee si làmb dama nekk businessman comme dama xam li nga xam ne nii mooy événementiel man tëgg naa fi ay événementiel tëgg naa ba pat tëgg naa xam naa li si làmb moo tax man boo ma tëggee ba ma fayee 2 dinaa fexe nga am 2 500 si man lu mu gàtt-gàtt ba ma fayee 3 dinaa fexe nga am 4 ba ma fayee 1 dinaa fexe nga am 1 500 man noonu laay dundee quoi parce que moo tax ku ma bëreel ku ma promoteur bu ma tëgg da nga may bëgg a tëggaat Fallou Ndiaye mosuma tëgg mais nii bëgg na sama combat moom wax dëgg yàlla nii bëggoon na sama combat mais sama combat ak Cheikh Super Jamono bi mu taxaw moo tax am na ñu ma doon wax nag ne mais ñooñu dañu ma xam ñoo téye seen licence xaw ma non nañ bàyyi noonu ne xam nga lam gars yi da ngay wax tudd kenn ñu naan ay nangam non wóor na yàlla du ma ko def quoi billahi nañ bàyyi noonu waaw nañ bàyyi noonu non Guiro Séras ñoo téye licence am la ñu wax waaw Fall Ndiaye Guiro Séras ñoo téye licence am mooy loolu waaw mais maa ngi fi pour ñëpp quoi ku ñu laam booleel waaw bañu ma kenn aw ma xaaj ak seen ku ñu laam booleel nag laa la wax de mu nekk lamb ju neex amateur yi bëgg ko sama staff d'accord dama koy jël bëre waaw bu nekkee lamb ju neex sama staff d'accord dañu ciy jël bëre ñun lamb mooy suñu métier moom la ñu am moo ñu yàqal lu bëri comme ni ma la ko waxee dagee nañ Kaolack may jaay ak yeneen ay ndar fu ne damay dem fu nekk comprendre nga di génn di am ay journée 50 000 40 000 lamb ba yàqal ma ko comme waruma toog moo tax nit ñi dañuy gis vite fait ñu naan ay vite fait dafa day profité wala yooyu parce que damaa xam ne temps baa ngi dem te boo toogee benn 2 mois bëriwoo wala 3 mois morom ñi nga woon bañ ñoom ñooy bëriwaat ñëw romb la nga bëgg a bëriwaat ak ñoom boo nekkee ndaw del bëre yow boo ku la leer na yaa ko mën ñu fay la xaalis jëlal bëri daan ndax lamb saa boo daanee mbooloo yokku na xaalis yokku na succès yokku na jàppale yokku na comprendre nga mais boo mënee gëm na yaay daan jëlal di daan rek incha allah bu yàggee lépp ñëw parce que gënoon na métti quoi gënoon na métti dañuy bëri suñuy 3e combat 4e combat gënoon na métti mais sant yàlla quoi maanaam amaana jàppale bi des na sax mais ñu ngi ciy sant yàlla parce que nit ñi moom mënuñu laa jàppale si lépp am na yoo xam ne yaa koy defal sa bopp comprendre nga ñàkkuma jàppale wax dëgg yàlla ay xaadim kanji ay waaw gars yi sama mbokk yi bool yëpp dañ may jàppale bu baax manqué wu ma dara mais am na yoo xam ne mënoo ko laaj nit mënoo yor soxna yor ay doom suñu borom dimbali la nga am ñaari tuttànk xam nga bëgg sa mbir yëpp nga bëgg koo wér si nit loolu maanaam xel sax nangu ko quoi avant maa bëree arène laa takk soxna waaw sama premier combat sama premier dama doon waajal xew jël combat bi waaw bëre ko samedi daan beneen samedi bi moo nekkoon xew bi fekk jàppoon nañ xew bi ba pare jàppoon nañ kii ba pare mariage bi waaw lépp biru suñu borom la rek suñu borom mooy na xool lu ko namm si jaam mu def ko man ko moo xoon dinaa bëre tey bay lekk xaalis làmb du ma ko gëm ili ku ma xoon man dinaa bëre sama koñ fii sax ñu bëri sama bëre leen a jaaxal moo tax ñu ne nit ki jarul ngay yàkkam si dara si àdduna waaw avant loolu xam nga am nañu judd fekk ngemb seen kër te bëréewuñu waaw man damaa judd fekk ngemb si kër gi amaana dama ko bëggoon dama ko woon fooyee ma nekkee xale maan xëy di ngemb ba guddi sol tubay may ngaa ngemb takk ay sengoor sol tubay barke Seydina Mohamed ba guddi ma summi ko dem tëddi ngir lépp amour dama doon wax naan su ma dundee ba bëree benn combat arène rek yàlla defal nga ma lépp barke Seydina Mohamed wallahi asim man kese may fayeeku si làmb ku ma waxoon di ba may nekk booy nga woo ma ne ma di nga dem bay bëree si làmb fayeeku lii billahi wallahi taala du ma ko gëm même sama premier combat deuxième bi ma ko bëree ku ma waxoon di nga dem bay fayeeku lii si làmb du ma ko mos a gëm si àdduna waaw deuxième combat bi si Yamtan production di ko nuyu sama combat ak Elou mu ne yu dëgg mu ne ko mukk
mu ne comme ma nekk naa mbër yooyu ñu envoyé 75 000 sama deuxième combat ma ak Elu fekk na ma bëree premier combat bi lamb ji yàqu lañ ma jox ma bëree dóor waaji ba ñu nangu ko ma toog ay 2 mois yooyu nekkaa si li ma ne woon saane woo ma ne daa bëgg sama combat ma ak Elu paa bi jox ma ko ma ne ko man kay bu ñu ma joxoon man xaw ma Elu sax boobu après laa diyaan ay gélu ponk la waroo ko woon a jël mais man damaa nekk mbër ñaan mbër original ba ñaan ma waroo jël diw mën naa jël bëre rek may wax ay promoteur bi wéef ma 75000 waaw mu ne waa comme ma nekk naa fi mbër yooyu ñooy envoyé 75000 te ba ak ni ma bëggee affaire yi nga xam ne promoteur bi moo xoon fay ma bëre sax ma koy fay bëre mu envoyé ma 75000 kii bakkal laa ji teg moo tax gis nga ni mu demee maam àdduna loo bëgg barke Seydina Mouhamed loo bëgg bàyyi woo nga jàpp suñu borom da la siy dimbali far force parce que yàlla mooy kii man li ma doon mbébét sama mbébét la ma yàlla fay iri billahi wallahi taala dama tëdd ba guddi maa su ma bëri woon benn combat yàlla defal na ma lépp arène maanaam dugg arène ba su meeku xëppoo soow xam nga def yooyu affaire u mbër gars yi wër ma andi ma bëree rek def pare am naa lépp tey suñu borom dimbale ma may bëree ba bëree 9 combats 8 victoire benn match nul comme lan laa war a def lu sant suñu borom yàlla may na ma waay mooy loolu sant naa ko bu baax daal mayu ma lépp mais amaana lu bëri neex na ma quoi même mo si amul dara amu ma si dara laa ma dafa ma tardeel parce que heure bii li ma doon investir waay ñu ma xam dëgg xam nañ li may wax maanaam ñu ma xamul nag am na yoo xam ne soo koy wax sax ñaan du dëgg quoi mais ñi ma xam dëgg xam nañ li may wax mais dina ñëw quoi parce que ñu ngi si jàpp te bàyyiwuñu te bëgg nañ ko te geral nañu lu ne parce que li nekk suñ ginnaaw diñ gëmloo ne yow champion nga di ma gëmloo ne yow dina baax parce que yow champion nga ba pare sax sama xol man xam naa man may kan man xam naa ne sama xol bu ma ko yàlla fayee du ma sonn parce que man ku ma gis si àdduna yéene naa la jàmm doomu aadama bu ma gis mën naa la gis tey def la taf la sama bopp su ma amee ñaar barke Serigne Fallou Mbacke wala ma am benn mën naa koo xaaj jox la benn bi jël benn bi man noonu laay dundee mën naa jënd yére bu bees tey ñu xamante tey nga laaj ma ko ma jox la ko wala ma jënd dàll bu bees nga laaj ma ko ma jox la ko wala ma yor benn 1000 francs ñu xamante tey nga war a dem fenn ma sagal sama bu yëkkati ko jox la ko parce que man noonu laa dundee ba man dama xam sama bopp xam sama wol moo tax yu bëri sax xam naa ne du ma siy dugg mais damay xam ne lii yàgg du ma ci sonn billahi wallahi taala des fois ma dugg loo xam ne nii dama naan kii jeex na du ma si génn mais dama siy génn ba affaire bi jaaxal mu neex yomb lool ma xam ne waaw ma xam ne man mi suñ borom sama xol la may fay quoi parce que man dundu ma kenn lu ñaaw wër na sëñ Tuubaa dundu ma kenn lu ñaaw waaw. ñàkk la balaa ngay tàggatoo. vite fait mën ngaa boole championnat Allemagne. championnat Allemagne maanaam non mosuma bëre Iba maanaam sama combat premier combat bari ñi 8 combat yëpp arène nationale laa ko bëree waaw championnat France laa bëri lépp. sa kàddu gu mujj looy tàggat. waaw di gërëm ñëpp rek di gërëm waa Jaxaay 1 Jaxaay 2 cité gendarmerie 12B 11B mbëri fi nekk ñëpp nag mbëru Jaxaay yëpp maas naa nun gi leen gërëm ñoom ñëpp waaw di gërëm autorités yi fi nekk su mel ni Sayer Seck sama grand bu baax di sonn samay mbir conseil ak lépp comprendre nga di gërëm monsieur le maire Abdou Aziz Diané xam ma Moussa Ñaa ngañ ma dem ba autorisé yi fi nekk yëpp sama waa dëkk xam ma Dame Assa di ko gërëm bu baax a baax dañuy sonn di géem góorgóorlu di fay saal di sonn quoi nga xam ne ñii yéen nañ la lépp barke Seydina Mouhamed yéen nañ la lépp mbay ndumbe xam nga sama gars yi xaalim kànj surtout moom xaalim kànj aw ma fayam yàlla laa koy bàyyal billahi wallahi taala maanaam nit ki na la dund loo xam ne nii da ngay xam ne kii sa waay la quoi bëgg na la te yàlla rek tax nit balaa ngoo xam ne nga natt ko si yenn affaires yi nit maanaam bu la nit naan sama nit la natt ko yow jékki-jékki rek nga am benn problème ne ko bëcc nga déglu ko di xool conseil la quoi pour ñu naan ay diw sama nit la diw damaa ko bëgg affaire yooyu jékki-jékki rek nga natt ko si benn problème ne ko bëcc yëlax ko ne ko problème bii laa am nga xool seetlu ko ba xam bu dee seen nit dëgg la bu koy yorul sax dina ko bokk yow dina ko ñaxtu wala dina la si am lu mu la si conseil ba sonn ci nga xam ne kii seen nit la comprendre nga moom sama nit la quoi méta tamit sama nit la ay sonn ci man bu baax a baax a baax sama booy fii yëpp ñoom Diouf ak Pape Boulet ak gars yi ñëpp aw ma noonu quoi pour man waaw ku may noonu rek xamoo ma ñi ngi wax am na wax yu bëri mais man ku may def noonu billahi wallahi xamoo ma wala fréquenté woo mais man ku ma fréquenté benn jour da nga naan kii du nit sax billahi wallahi mais léeg-léeg dañu koy sant yàlla quoi sama waa dëkk waa Mekhay Lambaay xam nga ay Baye Tam Baye Dumbey gars yëpp waa diaspora bi sama rakk yi fa nekk ñëpp sama waa Italie Agrigento sama papa yi fa nekk ñoom ñëpp dañuy sonn ci man ñoom ñëpp waaw dañuy sonn si man wax dëgg yàlla manqué wu ma
jàppale quoi ñu sant yàlla amaana jàppale nag mënut a doy quoi parce que mooy loolu jàppale bi côté jaxaay bi rek moo xaw a des tuuti mais sama ñi nga xam ne samay wóorale papa lañ ak ñi nga xam ne samay mbokk lañ seetaan nañu ma benn yoon dañuy yëkkati ay somme yoo xam ne des fois dañ ma ko bu ñu ma ko wéefee sax damay tiit damaa nii xaw ma nit mën na ko may nit mais loolu lépp sant yàlla la quoi mbiru suñu borom la di sant ñëpp booy yi ñëpp suma waa koñ sama waa dëkk xam nga waa TikTok bi sama booy yi nekk si TikTok bi dañuy sonn lu ma am vidéo bu ma def ñu dagg dugal loolu tamit dañu xooleen connexion waaw ay Omzo xam nga Mor Yata Saay Muudu Paccal am di di set ay papi xam nga ak booy yu ndaw ndawaan yi ñëpp di Ada Fass tamit na gars yi Fils de Mbaye Diouf na gars yi wax si moom mu am combat mi ngi nii daa war a bëre tamit ba mu bëree ba léegi mooy loolu te champion la ndaanaan la comprendre nga waaw comme daal ñu ngi si di pour lépp moom mi ngi entraîné xëy la moo kii combat bu neex la mbër bi dëkk yëmbal sigil mook sigil lu combat waaw c'est combat bu neex la loolu démarché leen ko mu taxaw sigil Fils de Mbaye Diouf Ada Fass 2 moo ne léegi mooy Fils de Mbaye Diouf ndax Ada Fass léegi daa bëri waaw ñu ne ko changé ko def si Fils de Mbaye Diouf si la bëree ba combat ba daan waaw comme mook sigil combat bu neex la combat xale la ama promoteur bu ko tëgg gis làmb waaw ak Fils de Loso tamit Cissé woon na ma léegi sax Fils de Loso tamit dafa mooy loolu ñu ngi si ay combat mën a taxaw léegi waaw mooy loolu daal ñu ngi sant yàlla nag di sant équipe bi ñëpp tamit ngi si nekk ñoom baara coach yeeg ñëpp di sant ñëpp petit alburax tamit petit alburax a ngi njool mi ngi nii petit alburax a ngi moo waroon bëri si combat kii mais dafa yàqu woon ndax Rio Events yi moo waroon bëri spécial bi mais xam naa léegi ñu jàppaat dal yi ndax bàyyi nañu affaire yi ñu ngi ko jàppaatee instant moom mi ngi entraînement yi di ko wax waa alburax nag nañu ko ñëw jàppale bàyyi na jàppale petit alburax mi ngi nii mooy loolu xam nga mooy loolu quoi waaw di bëggee ñëpp di la gërëm yow it aussi déplacement beeg dérangement bi nga def sama waay nga quoi yàgg nañ sama deuxième combat ba léegi bokk nga si ñi ma njëkk a jël site internet waaw sant yàlla bu baax nag mooy loolu di gërëm ñëpp quoi waaw. Fodé mi ngi noonu di bëggewaat ñëpp rek di ziaraat ñëpp li wax chaque jour nag lu du ku tudd dëkk ku tudd mbur warab dëkk waaye mënumaa ñëw jaxaay ba ñibbi sa nuyuma kenn muy Makan Ndiaye ak Pape Diouf maa ngi leen di ziar bu baax a baax di wax nag ki bàyyi làmb warul bàyyi làmb nag gars yi dox si suuf mu ñëwaat si làmb muy Fils de Serigne Ndiaye gars yi bëgg nañ ko ndaanaan la champion la Fils de Serigne Ndiaye li ma la war a jox naa la ko jox ngi wax saaga ci micro bi sax dinaa la waaw defal ndànk lan la geen te na amaat combat waaw daa teel a kii quoi doomu raam la xale la gars yi nañ ko gersuwaat ndax soo ma ñu def na 7 combat xëy na 2 défaites yi mu am moo tax mu bëgg a découragé warul découragé xale la ñi la daan war nañ laa daan waaw suñ deret la quoi jom nitu jom xam nga jom billahi góor dafa yombul quoi billahi am na ñoo xam ne waruñu di bëre sax comme ay Fils de Serigne Ndiaye ay man mi ay góor lañ moo amee yenn xam boo ko amee da ngay bëgg lul bàyyi da ngay découragé mais lépp mbir suñu borom la day ñëw quoi incha allah ñu gën a góorgóorlu waat rek gars yi mën a jaaraat suuf waxtaan ak moom Makan Ndiaye Pape Diouf jaar leen suuf ngeen waxtaan ak moom xale bi ñu ñëwaat si làmb xam ne champion la ndaanaan la ndax daan am na fi takkusaan bu ne daan na fi ndaanaan lu ne ñi ko daan war nañ kaa daan ndax xam ne làmbam mu ngi ci kanamam te dese na lu bare di bëggewaat ñëpp di ziaraat ñëpp di wax gars yi booy mënoon nañ ko gersu bu baax a baax champion la ndaanaan la mu ngi ci làmb waa Ndimaak tout droit lañ dem ba Ndimaak Fodé doxal ñu dem